summeeku yaramu neen lu ko yàlla indee gisoo dégg mën a la place bi boo demee da nga gis mu summeeku yàlla nu mu ko indee moom si boppam da koy wax si boppam da koy wax ba pare du xam sax nu mu ko wax naa ma yaay góor ñi man ngi yàlla man daa affaire damay jikki-jikki xittal ma si ay góor fi ne nii nee na bu toogee si kër gi tuuti day mel ne am ko daan génnal kër gi mu ngi yéen dem yoonam. salaamaaleykum dalee na jàng te dañoo ñëw fu ñu waxtaan si benn histoire bu bouleversante soxna si dafa am njaboot ki nag dafa am benn doom yoo xamante ne da ko see xaw a doom ji nag moo ngi am lu toll si 15 ans jamono ji fu mu toll nag doom ji dafa réer te doom ji ci anam bu mu réeree moo xaw a doy waar. soxna si mu nañ ko woowee Leyna dafa nekk benn jigéen goo xamante ne dafa nangoo liggéey ngir mun a am lu mu yore njabootam. si njabootam boobee da si am benn doom bu jigéen nekk benn xale boo xamante ne dafa nangoo liggéey di ko jàppale. waaye ab bés doomam bii di Daba ñibbisiwul loolu nag inquiété yaayam bu baax a baax. dem di ko wër ko fu ne waaye gisu ko. fekkete dafa am benn samba booy boo xamante ne moo jël doomam bu jigéen daal di koy kidnappé mi ñaan wàllu pour ñu jàppale ko. moo jékki-jékki rek dem dañ doon jaay ndox mu sedd waaye temps mu ñuy jaay ndox mu sedd ñu bàyyi jaay école li waaye tijji ma ne ko léegi dama nga jànge bu mu demee ne ñu ne ko sa at yi nga am dafay weesu classe bi mu nekk ma ne ko kon léegi nañ dem nga liggéey moo taxul liggéey ut sama liggéey man tamit di liggéey ma ne ko léegi ba école tijjee bu tijjee rek nga mën a dem ma fayal la école ngay jàng mu ne ma waa. xale bu njëkk ba damaa yaakaar dafa réer ndeke te réerul benn xale bu góor du xale bu góor sax ndax am na jabar moo ko jël dugal ko si otom dem veillé ko nax ko ne ko dama lay yóbbu sa kër. xaaral balaa ngay egg foofu noonu maanaam xale bi mu réeree yow bi nga jàppee ne dafa réer da nga ñëw fii nga déclaré ko. déclaré naa par la suite naka nga def ba xamante ne nii maanaam réerul. ndax damaa dem di liggéey ji man daal damaa war a man ni ma toogee nii daal du yoon ndax su ma toogee sama xel dalul il faut ma gis sama doom te kii musul def lii musu koo def ma ne benn jour ma jaar Kër Massar extension ma gis ko si benn jigéen jooju ma gis nag nekk de jabar kooku veillé ko ndekete waa ji da koo nax ne ko kaay ñu dem comme que da ngaa ragal kaay ma yóbbale seen kër mu jël dugg ko si oto bi daa tëj oto bi daa dem ndekete dem ba si àll bi yóbbu ko veillé ko. xale bi da daan jaay ndox waaye dañoo dem ba bàyyi boobu dafa war a dugg école nag dafa war a jàng. ñaata at la am. boo ma am fukki ak ñaar la amoon. waaw fukki ak ñaar da ko dugal école ñu ne ay atam dafa ëpp. déedéet duggoon na boobu vacances lañ ne ko si vacances lañ doon jaay ndox. vacances lañ doon jaayee ndox léegi nag école tijj mu war a delluwaat si école bi jàngi mu ngi doon jàngi dugal naa ko bu juróom-benn at la duggee école moom sax. léegi nag ba ñu defee noonu ma ne ko léegi dama nga jàng mu dem ma dugal ko ba pare ñu ne ñu kii atam yi dafa ëpp si classe bi mu nekk classe maanaam daal atam yi moo ëpp si classe bi ma ne ko kon léegi kon ko école kii la xam nga école gouvernement bi la du école fay. ma ne ko léegi kon nañ dem ma oto la liggéey nga liggéey xam naa di nga mën a liggéey téye xale yooyu ma amal ko liggéey yooyu man tamit may liggéey ma ne ko léegi bu ñu ko defee dañuy dajale bu école tijjee ma utal école boo xam ne dañuy fay. waa kay ma fayal la mu ne ma waa benn jour nag mu tëdd biddanti xam nga xale rek mu biddanti ba mu biddantee nag mu daal di ne man de sama magam bu jigéen bi dama de su ma demee sama patron danaa ma lu tax ko toog ba heure bii mu naaj mu ne ma léegi kon xaa ma daw déedéet mu génn mun a xaa ma dem rek mu génn dem jaay ji ndox xam nga tàmmoon na ko mu dem jaay ji ndox te man dama ko tere woon léegi bu mu demee jaay ji mu guddee nag ndax ñun daawoon nañu dañuy guddee ñun dañ doon toog fa ba minuit indi ndax croisement Keur Massar day mel ni bëccëg moo tax mu toog fa ba minuit indi mu guddee yooyu mu ragal a ñibbi si kër gi mu am fenn fu mu toog noonu rek waa ji ñëw fekk ko ne ko yow sama client bi yow loo toog fii mu ne ko man de damaa ragal a dem suñu kër waaw waaye da ko client am da ko doon jaay ndox noonu xamante ne ñoom mu ne ko léegi looloo tax mu ñemee dugg si oto bi mu dugg si oto bi ne ko kaay ma yóbbu la seen kër mu yóbbu ko ba si àll bi vié la ko mu ko vié la mu yóbbu ko seen kër ñoom koor gi ba tabaski kenn mënu koo gis mu téye ko foofu téye ko. diggante korité ak tabaski la diggante korité la demoon ba tabaski. koor gi ba korité gi ba tabaski. ba tabaski ñëw. pilote tam xarit bi laa ko gis. nga koy door a gis. may doog a gis te bi nga koy gis da ngaa dox ba yam ci moom. damaa dox ba dajeeg moom si jabaram moom ndax mu waaji si jabaram fa la taxaw. waaw d'accord xaaral maanaam boobu yëpp li mu réer yëpp moom muy kër waaji. waaw mu ngi si kër waaji. waaji da ko doon jabaroo xanaa. da ko doon jabaroo. kon jour bi mu ko njëkkee violé après da ka daan tëddee chaque jour. da ko yóbbu seen kër di ko tëddee di ko naan ko léegi da ngay toog fii ma la jox nga lekk ndax lii ma la def ni boo ko demee wax seen waaga dama lay rey mu menacé ko moom si boppam moom ko mu ne ma yaay nee na ma kii nee na bu ma ko waxee damay rey te yow bu la gisee da lay rey yow te moom dafa ma bëgg xale bi dafa ma bëggul dara du ma
d'accord léegi moom waaje xanaa kër gi mu ko yóbbu woon kër goo kenn neew fa. yaayam rek la nekkoon foofu léegi yaayam day xëy dem jaay su demee jaay ji léegi bu demee jaay moo de kii bu ñëwee am moom néegam la nekk pa mère bi du dugg si néegam léegi si néegam la ko fatoon te koy tëj foofu mu dem liggéey ji léegi heure añ jotee mu indi ko añ bu heure ndékki jotee mu dindi ko ay ndékki léegi nag benn su mu xam ne lii du solution mu yóbbu kër jabar ji kër waa ji tamit la nekk. déedéet bokkuñu kër. jabar ji dafa luye. waaw jabar ji dafa am fenn fu mu nekk luye à part léegi yaay ji nekkoon à part moom yaay waaji. waaw waaji ci ñaari kër yëpp la amoon néeg. waaw la amoon néeg léegi nag. am na kër yaayam néeg am na kër jabar. waaw léegi nag mu jëlee ko fa yóbbu ko mu xam ne ni mu ko téye fii du rafetul du ko mën a téye fii ndax nit la mu dem yóbbu ko si jabaram jabar ji ba mu tamit gis ko daal di bàyyi ba jëkkër ji dem mu laaj ko mu wax ko lépp mu ne ko nee na ma ne su ma ko waxee damay rey mu ne ko waa ku nga ko wax nga ma ko man du ma la ko wax dara léegi toog fii fekk waa ji ndaw si moom tam am na doom bu jigéen boo xamante ne waa ji juru ko mu boole leen téye leen nag ndax moom xamul mu ne ko chaque jour mu ne ko lii doo ma yóbbu seen kër mu ne ko su ma la yóbbu suñu waa dañ may dóor dañ ma naan lu xoolal at weer yi ma fi nekk yëpp kon su ma demee dañ may dóor mu ne ko dóor rek ñàkk a roon nga toog rek dama ko gisee nag si ndaw si laa ko xëcc na ko yow ñëw ndaw si ne ma kii yow loo koy doyee ma ne ko kii sama doom la mu ne sa doom la ma ne ko waa mu ne ma kii lu ma def ma ne ko kii la def dalaa fenal mu ne ko dalaa sàcce mu ne ma déedéet mu ne ma baal naa ko ma ne ko baal nga ma ne ko baax na ba léegi waxu la dara ba tey waxuma dara xale bi la ñuy jàpp dóor ko ba yeew ko ba mel ni xar yeew papa jee ko def papa jee ne il faut que ñu waxuñu lan fan la nekkoon il faut mu waxuñu ko ndax dóor nañ ko dóor mën a papa ji bu ko dóoree boo ko gaañee wala nga rey ko da ngay dem tëji ci mu ne ma léegi bàyyi ma yeew ko ma ne ko bu ko yeew mu ne ma dama ko yeew mu yeew mu xam ne yeew bi dafa metti mu ne yaay waxal sama papa dama tekki su ma tekkee dinaa wax dëgg gi mu tekk ko mu ne yaay ndaw soosu nga fekkoon ma toogoon jëkkëram moom muy naxoon ne ma dinaa ma indi fii fekk damaa ragalu ñëw fii mu ne ma dina ma indi fii mu dugal ma si oto bi man naa xam naa ko ndax sama client jaay ndox la moo tax bu ma waxee la ma dugg si oto bi ma duggee si oto mu dem ba si yoon bi mu dem yóbbu ma fa àll lëndëm mu dem viole ma foofu yóbbu ma si këram nekk ma foofu am naa fay weeru koor gi jeex na foofu ba pare mu doog maa yóbbu si jabaram ma ne ko ana kan kër gi xanaa kenn new mu ne ma déedéet kër gi kenn new. d'accord bi nga xamee ne expliqué leen histoire bi nga ma expliqué nii après da ngeen ko da ngeen dem police wala da ngeen yóbbu ndaw si hôpital. waaw dañoo dem police bañ demee police waa police ne dem leen hôpital ngeen xool ko ba xam léegi bañ demee police waa police ñoom tamit occupé seen bolog bi occupé ñu ne ñu waaw dañoo occupé ñu ne ñu léegi il faut ngeen bàyyi ba suba loolu diggante googu ñu ne suba rek moom dawaat na dem ba mu dawaatee dem demul si waaje si feneen la demaat xam nga rek tàmm nga sëy bi mu dem sëy ak keneen waa léegi bu mu ñëwee ñoom nag loolu lañ gis nag man xam naa loolu ndax police ba mu ñëwee mu ne ma kii sëy toog ki ko violé kese am na keneen ko mu sëyee loolu lañ gis yi si kii bi ma ne ko léegi nag nu si pexe mu ne ma léegi ndaw si xale bi da ma koy indil fekk boobu demaat na waat ba mu ñëwee bañ ko defaraatee loolu na dawaat na demaat na mu ne ma léegi il faut xaaral maanaam yéen ci viol bi nga xamante ne nii moom lañ leen expliqué waa ji ko yoroon bi ngeen ko jàppee pour dem di ko yóbbu entre temps dafa dawaat ngeen yóbbu ko hôpital ñu ne leen kii maanaam dañ ko sàkku bu bees loolu lañ leen wax déedéet sàkku dañ ko ne kii bañ ko sàkkoo amaan na keneen ko mu tëddal si diggante bi loolu lañ gis ñoom maanaam virginité perte na ko bu yàgg waaw ndawam bi perte na ko bu yàgg perte na ko waaw léegi nag def si diggante bi am na ko mu sëy si diggante bi looloo tax ñu gis ko si kii bi ma ne ko loolu du ñàkk ndax moom fi ni nii ba ko kii defee ba loolu ba léegi mënul toog day daw di dem rek fi ni nii ma ne ko léegi mun ñoom tamit ñuy jël kayit bi def ko ñu ne ma léegi ndaw xale bi na ñëw mu won ñu waaji ndax yow xam nga waaji ma ne leen waa ma wër gisuma ko wër ko gis fi ne nii am nga ñan la nekkal ay ñag la nekkal te fi ne nii du ma la wax te wër fii ni ma la ndékkiwuma waaye su ma dee du ma la wax du dëgg yàlla moom ma yegg suñu kër ay ñag la nekk te fi ne day jaay ay boppam te amagul fukki at ak juróom xale bi day jaay boppam te amul carte bi ñu ko jàppee fi ne nii duñu gis benn carte di day jaay boppam téléphone am lañ ko gis xale bi yor nga numéro téléphone am yoruma ko dafa yàgg bu muy dem dafa yóbbu yëpp la yóbbu photo am sax ñun mënuñu ko am photo am sax amuñu ko amuleen photo ji sax amuñu photo police ma demee ñu ma laajee photo am sax amu photo d'accord bi mu demaatee ak léegi ñaata weer la de wala ñaata fan la nii am na ñaari weer presque bi mu demaatee nii am na ñaari weer magam gis ko fële nu mu tudd sax ak fii nu mu ko weedee sax Kër Masar fële nu mu tudd sax ci biir Kër Masar bi jaxaay yooyu magam gis ko foofu magam mu ko gisee place mu summee ko def sol slip kese ak soutien doo mag ji moom ko gisee dafa jooy bu nga mu ne
place bi noonu day dem si géej ci place bi. dafa dem ci. waaw ak xale yu góor ay ñàkk la nekkal ay xale yu góor ñàkk ay xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ko mag mu ne ma yaay xale yu jigéen ñi muy ànd ñoo wax mag man mi te kooku mooy sama taaw. sa doom bi nan la tudd. Ayda la tudd. Ayda la tudd. waaw parce que li tax ma lay laaj loolu fii duñ tudd tur sax mais comme yow daf laa réer te yaa ngi koy wër maanaam képp ku ko gis mu xam ne yow mii kii la yaayam. Ayda la tudd te daf ko njool la te ñuul la te am yaram ne am yaram moom moo sut magam yëpp moo ne sut dafa précoce. am nay mag jigéen kon. ñaar moom mooy sama ñetteelu doom yi jigéen léegi góor ñi ñoo topp si moom fi ne ñaari rakk la am yu góor. kon fa mu nekk nii moom ni mu mel nii sa yeneen doom yi moom. melu rek moo ko mel. moom rek te moom lii mosu koo dal kii ba mu ko violoo nii la pare la demee nii léegi dafi ne seexloo kenn moom si boppam bu ñëwee dañ ko naan waaye Ayda li ngay def ne yaa ko tey mu ne yaay man daal ngi da nga gisee nii su ma toogee damay jékki-jékki góor ñi daal la may affaire yi xittal